ndegam da ngeen a dëgg ndegam da ngeen a am kàttan kon ku ne laaj ci seen kanam te wóor leen du dëpp nit léeg-léeg ma ak xam dañuy wóor ni kii du dëpp ñëpp buñ daje woon waa addina bépp duñ mën a fexe ba yàlla du ko rey faaw suñu borom dana ko faat koo kii nga xam dana laaj ana kàttanam ana dooleem ana rëyaayam ñooñee ko wër te mënuñu koo delloosi ana seen kàttan ana seen doole ana seen pexe mbokki jullit nan lay amee kàttan koo xam ne su yàlla tëwul mu faatu moo rek koy gis muy dund fii ci kaw suuf mu di yonante mu di ab waliyu bu yàlla tëwul du am lu mu lekk bu yàlla tëwul du am lu mu lekk bu yàlla wàccewutum ndox du am lu mu naan sunu borom subhanahu wa taala nee na ci alquran amman hada alladi yarzuqukum in amsaka rizqahu ana kan moo leen mën a wërsëgal su ma téewoon saa wërsëg su amoon ñetti nawet yoo xam tëwul ñëpp ay génn àddina ñëpp du kenn du fi des kon addina bi daa am ci loxol ku mu nekk nañ ko bàyyee ku ci dugg lépp téewut ci loxom la nekk daa mën a muñ rek moom yàlla moom yi tabaraka alladi bi yadihi l mulku barkeel la lool ki nga xam ne ci loxoom la nguur gi nekk loolu laa tam saa bu koy wax day bàkk boppam fa subhaana alladi bi yadihi malakutu kulli shay tudd naa sellaange ki nga xam ne ci loxoom la nguur gi lépp nekk qul man bi yadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiiru wala yujaru alayhi lépp suñu borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo koy doxal mbokki jullit yi waaw koo xam ne day gëmint waaw koo xam day nelaw koo xam ne day jaaxle kooku naka lay mën a rëy ci kanam suñu borom mi nga xam ne du gëmint te du nelaw te du jaaxle bu fekkee ne suñu borom yàlla mooy al awwal moo fi jiitu te dara jiituwu ko fi te moo fi des bu lépp faatoo huwa al awwal wal aaxir te kenn itam da koo jurut tey jurut kenn itam te amutum nawle kooku nag ca dëgg-dëgg mooy ki rëy koo xam ne juróom-ñaari asamaan yi yaa leen bind fent ko te royewoo ko ci yeneen i asamaan badiu samaawaati wal ard koo xam ne boo mbindeef yi nga bind ñépp daa mel ne da ngaa bind benn bakkan nga xëy dekkil ñépp day mel ne da ngaa dekkil kenn maa xalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin waahida loolu la yàlla wax dana bind nga ma leen bind yéen ñëpp moom ma bind kenn ñoo yam ci man ci wàllu kàttan maanaam nekkul ne kii bu ma koy bind ci laay gën a def nangam nekkul ne su may bind ñay wi ci laay gën a duré ci su may bind yoo wi déedéet wa maa amrunaa illa waahida ci kun lay bind lépp wa maa amrunaa illa waahida kalamhin bil basar suñu borom subhanahu wa taala moom i mbokk yi kenn du am nawleem ci kaw suuf si ñu nekk même addina ak àllaaxira kenn du fi mu nawleem moom addina moom àllaaxira fa lillahi al axiratu wal ula wa inna lana lal axirata wal ula alquran la maa moom addina maa moom àllaaxira maay dogal ci addina maay dogal ci àllaaxira yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah lii alquran la ñu ngi koy jàng mbokki julli wal amru yawma idin mbir ya su ëllëgee yàllaa koy moom moo koy doxal wal amru yawma idin lillah bal lillahi al amru min qablu wa min ba'd loolu alquran wax ala lahu al xalqu wal amru loolu alquran wax jàkkaaroog rasulullahi ne ko laysa laka min al amri shay'un mbir yi sa yoon nekku ci dara lu ci nekk sa loxo nekku ci te booba rasulullahi dañ koo xaañ mu naan kayfa yuflihu qawmun shajju wajha nabiyyin ñii naka la ñuy texee yàlla xam ne dugg na fu mu war a dugg mooy mbirum texe ak texee di mu ne ko laysa laka min al amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'adhibuhum tey ka jiite woon nga xare ba muy Xaalid mu jënd sax fat ci islam benn yoon mbokki jullit yi suñu borom subhanahu wa taala du moroom lépp ba koy sàbbaal ana ku lépp yi sàbbaal ko mu tusabbihu lahu samaawaatu sab'u wal ard wa man fiihin suñu borom nee na juróom-ñaari asmaan yëpp dañ ñu may sàbbaal juróom-ñaari suuf yëpp ñu ngi may sàbbaal tusabbihu lahu samaawaatu sab'u wal ard wa man fiihinna ak ña nekk asamaan ña nekk suuf ñëpp ak ci teg moom yàlla ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin laa tafqahuuna tasbihahum amul lenn loo xam ne mi ngi nekk fii ci kaw suuf lu may nga xam ne ma ngay wax subhanallah wa bihamdihi waaye yéen a ko xamul yéen a ko déggut walakin laa tafqahuuna tasbihahum mbokki jullit yàlla ñu yàlla sa borom musal ci lii nga xam ne moo di bokkaale suñu borom yàlla yàlla nu yàlla sa borom musal ci ak bokkaale suñu borom yàlla yàlla nu yàlla sa borom musal ci ak bokkaale yàlla wallahi alladi laa ilaha gayruhu lii ñu wax coronavirus la xama bokkaale ku gën a garaw fuuf dénnuñu sax ndax lii mën na laa faat nga dem àjjana bu la fekkee nga jullit waaye lii moom boo ci faatu sawara nga jëm innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu ñi ngoog yàlla nañu yàlla musal ci bokkaale mbokki jullit yi
yàlla mbir yu mel nii su amee na nga xam ne kenn na ko fi wàcce muy yàlla kookaa ko fi mën a jëlewaat amul kenn ku fi mën a jële ku dul yàlla kenn ku fi mën a jële tawat ji lu may suñu borom yàlla donc moom dong moo ci mën a musle bu fekkoon ni dana toll foo xam ne si du tawat kon Muaaz ibn Jabal kon Abu Ubayda du faatu ca Amwaas te taawun bu mel nii moo duggoon Amwaas ñu dégg ñu ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam nee na bu tawat duggee ci barab sàngam bu fa kenn génn loolaa leen fa bàyyi ñoom ñaar ñooñu ba keroog ci lañ faatu ci lañ génne àddina te ay saxaaba yu mag lañ waaye li indi jafe-jafe wépp weesuwul wañ gu ñu war ginnaaw alxuraan ak njàngalem rasulullahi sallallahu alayhi wasallam donc moo fi indi mbir yi waaye su fekkoon ne mbir yëpp dañ koy delloo ci yàlla di ko delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñu am benn jafe-jafe ndax yàlla daf noo bëgg gindi loolu moo tax mu yónni ay yonent yàlla dafa bëgg nu texee wallahu yad'u ila daris salaam loolu moo tax mu nuy jàngal li nuy jàngal yuridullahu li yubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum yubayyinu llahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim yàlla nu yàlla dimbale ci tawhid mbokki jullit yi lu mat a ñaan la yàlla ni ko yàlla sa borom baaxe lii doon kaddu gi gën a mujj ci sunu làmmiñ yàlla na ko yàlla def muy baatu la ilaha illa allah kaddu gi mujj ci sunu làmmiñ bu ñuy génn àddina yàlla na ko sa borom def muy la ilaha illa yàlla ci dund faatu ci te yàlla joxe ci njaboot goo xam ne ñoom ñëpp ci tawhid la ñu nekk wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin